asalaamaaleykum mbokk taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam man Ababacar Niang man maay ñëw tey di wax rek ci benn mbir moo xamante ni mi ngi circulé ci dëkk bi muy ay masque yoo xamante ni dañ ni dafa am nataalu ku tedd ki masque yooyu nag ñu bëri ñu ngi askanale ni man maa ko def ñi koy wax nag tudd nañ ci yu bëri ci yoo xamante ni man maa ko def muy téere boobu ñuy wax Majalis ak restaurant bi ñuy wax Touba Café bi nekk Chine ak itam li jëm ci mbiru baas yooyu nekk ci jumaay Touba ji mooy parasol yi waaw kooku nag xëy na daf ma bëgg rek wala mu yéene ma moo tax mu wax loolu li jëm ci Majalis moom maa ko liggéey te ci ndigal laa ko liggéey ànd ceeg kilifa gu mag ku ñuy wax sëñ Abdul Aziz Mbacke Majalis li jëm ci mbiru parasol yooyu suñu daayira Touba Chine moo ko liggéey donte nag sama ñaq tàbbi na ci maag sama njaboot li jëm ci mbiru Touba Coffee boobu ñuy wax mooy restaurant bi nekk Chine kooku moom man maa ko ubbi maa ko moom masque yi nag ñuy wax ni mi ngi circulé ci dëkk bi man léegi nii laay doog a jot message yi yëguma ko gisuma ko xawma ku ko defar te ki ci njëkk a tudd sama tur tooñ na ma ndax man moom ku ma xam na ni Touba laa yaroo lu ma ñàkk xam yoon wi xam naa war ma yi ñuy jox sëñ bi rawatina nag jël lu mel nii masque di ko def ci ay jël lu mel ni nataalu ku tedd ki di ko def ci ay masque loolu moom suñu fukki junni xel xalaatu ko wët alal jaraluñu ko business jaraluñu ko ñun lépp lu ñuy jëf ci yoonu ku tedd ki dañ koy def jaamoo ko yàlla duñ ci séntu bénéfice duñ ci séntu profit dañ ci sàkku ngërëmu sëñ Tuubaa waaye lii moom